salaamaaleykum mbokk yi xarit yi soppe yi yéen ñi baaxoo di ñu topp ci suñu yaakaar ak suñu ay émission suñu yaakaar donc seen mbokk Malick Diop ma ñëwaat niñ ko baaxoo di def di indi ak yéen ay waxtaan niki ay taalibe Insa donc dafay am solo xew-xewu jamono ñu di ko waxtaanee dafay am solo itamit ñuy waxtaanee li nga xamante ni moom mooy njàngaleb yonent yàlla Insa waaye tey dañuy ñëw ci benn waxtaan ci benn concept bu xaw a gën a bu bees su ma ko mënee waxee noonu di waxtaanee xew-xew di waxtaanee li nga xamante ne moom mooy taalibe su ma waxee taalibe Insa yi laay wax devoir maanaam warugaru taalibe bi ci jamono jii ci société bi ci dundin wi kon loolu la ñu bëgg waxtaanee mais tey lu spécial la parce que dama am gan bu nga xamante ni sama mbokk la mbokku taalibe bu am Pastef bu takku itamit ci borom bi kon ñu gëm ni ci biir waxtaan wi mën nañu indi ay leeral yu bare jukkee ko ci kàddu yàlla ci bible bi bu ko defee ñu mën a gàggantiku ñu mën a wax dëgg-dëgg li nga xam ne moom la yàlla di xaar ci ñun li nga xam ne moom la Insa di xaar ci ñun kon dinaa bàyyi suñu mbokk Julien Faye mbokku taalibe Insa kontaan nañu lool ci dalal la tey ci suñu plateau bi ngir ñu mën a waxtaanee maanaam warugar wareef taxawaayu taalibe Yeesu bi ci jamono ji. waaw sëñ Malick maa ngi lay gërëm di la sant vraiment ci invitation bi comme ni nga ko waxee rek maa ngi tudd Julien Faye bàyyeekoo fii Sénégal ci Ndar surtout donc di kontaan loolu ci invitation bi waaw di nuyu ñëpp ñu lay suivre tamit ci réseau yi. jërëjëf kon mbokk mi Julien niñ ko waxee ni ma ko bëggee ñu waxtaanee ko niñ ko war a waxtaanee duñ ko tënk rek ci suñu xalaatu bopp ci suñu bëgg-bëgg ci suñu nafsu ci li ñu neex waaye ni ko ay taalibe am nañu source maanaam am nañu fu ñuy sukkandiku mooy ci kàddu yàlla ci bible bi te li nga xam ne dañ koy waxtaanee dafa nekk lu am solo ndaxte dañu nekk ci jamono joo xam ne dafa yàqu jamono ji dafa tas ni ñu koy faral di waxee kon li nga xam ne moom la ñuy waxtaanee mooy nekkin taxawaay wala warugaru taalibe bi ci jamono ji donc li ma ci mën a wax rek tuuti balaa ma lay jox kàddu gi mooy taalibe bi disciple bi maanaam du nit koo xamante ni dañ koy ràññee ak yeneen nit ñi ci dundin dafa wuute suñu dundin ni ki ay taalibe Insa wuutewul ak dundinu nit ñi maanaam ci réew la ñuy dund bokk ci ay famille bokk ci ay xeet ki nekk wolof ki nekk séeréer ki nekk joola ak yeneen waaye ci biir loolu ñuy wax ku nekk itamit sa làkk bu wuute mais ci biir loolu am na li nga xam ne moom la ñu bokk li ñu bokk mooy suñu réew li ñu bokk moom mooy suñu aada ak suñu cosaan li ñu bokk mooy bëgg suñu réew kon dafay am solo ni ki ay taalibe ñu mën a wane fësal loolu rek moom mooy li nga xam ne dafay indi wuute xëy na su ma ko mënee waxee tuddee wuute ci suñu biir mooy li nga xamante ni fi ñuy jukkee ñun ci bible bi la ci ay njàngale bi yonent yàlla Insa te am na lu bare loo xam ne sama mbokk Julien xam naa ne mën nga ñu ko wax ci lu jëm ci taxawaayu taalibe bi wareefam warugaram ci jamono ji su fekkente ni am nga li nga xamante ni dëgg-dëgg mën nga ñu ko ci wax ngir ñu mën a gindeeku ñun niki ay taalibe ñi ñuy topp niki ay xarit ay soppe ak ay am di jàmm waaye itamit ñi nga xamante ni duñu ay taalibe Insa waaye doon na leen neex dina am solo itamit ñu xam nan wala ci lan la taalibe Insa yi tënk kon mbokk mi Julien lan nga ñu mën a wax dëgg-dëgg ci loolu. waaw li ma la mën a wax ci mbirum taalibe Insa surtout ci par rapport ci société bi. en fait du walliw du ni nga koy waxati ange malaayka faut que déjà loolu ñu comprendre ko ci suuf lay dund dafa dëkk ak ay nit di dund ak ay nit donc d'abord nit la bu am ay yëg-yëg bu am xalaat bu am ay bëgg-bëgg bu am tamit nafsu boo xamante ne ko bëgg def wala mu bañ ko def ci société donc loolu il faut que déjà ñu comprendre ko du koo xamante ne dafa extraordinaire dafa génn ci xeet dañu bokk ci benn xeet dañu bokk ci benn état bokk ci benn dëkk ñuy ay sénégalais ñenn ñu leen wooyee leneen ak leneen mais ñun ay sénégalais par exemple donc ci loolu il faut que d'abord ñu comprendre loolu ñu taalibe la nit la bu am ay bëgg-bëgg xam li mu bëgg indi apporter dara ci société bi mu dëkk parce que dafa am ñu ko wër am na nu mu war a doxalee te kooku boo xoolee baax ci Bible bi Jérémie wax na ko
di ko fàttaliku ñi nga xamante ni jëlee leen ni ñu koy waxati déporté leen yóbbu leen Babylone. ci te kooku ñu ngi koy liire ci Jérémie chapitre 29 verset 4 ba 7 mu ngi fàttaliku foofu ne bu ma ko mënee liir boo ma ko mayee ma liir ko. aji sax ji yàllaay Israël borom gàngoori xare yi dafa wax mbooloom ngaloo ga mu jëlee Yerusalem yóbbu Babylone ne leen tabax leen ay kër dëkk jëmbat seeni tokkër lekk ca meññeef takkal leeni jabar am ci doom yu góor ak yu jigéen takkal leen seen doom ay jabar may seen doom yu jigéen ñu am ñoom it doom yu góor ak yu jigéen yokku leen fa bu leen fa néew mu teg ci sàkku leen jaamu dëkk bi ma leen toxal te ñaanal ko ci aji sax ji ndax jaamu dëkk bi mooy seen jàmm jàmmu dëkk bi mooy seen jàmm donc ñun ñuy taalibe Yeesu Christ borom bi ci boppam moo ñu wax ñuy mën a dund ni ay nit. am na solo mooy ñu am ay doom. am na solo takk ay jabar. am ay doom suñuy doom ñu may leen si jabar. bu fekkee ni suñuy doom yi jigéen la ñu may leen jëkkër. ñoom itam ñu am ay doom. ngir ñu bañ a néew fa ñu dëkk. ngir lan itam ñu mën a ñaanal waa dëkk boobu. ñaanal dëkk ba ngir dëkk ba am jàmm ngir ñun itam ñu mën a am jàmm ci dëkk. donc déjà foofu rek laay bëgg a dugg rek. pour wax ni duñu ay malaayka ay nit lañu. dëgg la jërëjëf mbokk mi Julien donc si sa biir wax dafa am solo dafa tënk si aay yi nga jàng si Bible bi dafa tënk dëgg-dëgg li nga xam ne moom laa waxoon si introduction bi waaye dafay firndeel itamit ni kante ni dañoo bokk ci réew mi te ndegam dañoo bokk ci réew mi dañ see am wàll ndegam dañ see am wàll dañoo war a doxal itamit suñu wàll dañoo war a dox ni ki ay Sénégalais maanaam yëngu si lépp luy jëmale réew mi kanam lépp loo xam ne dafay tax nit ñi mën a dund si jàmm dund si mbëggeel waaye dund itamit ni ki ay doomi réew mi mu nekk lu am solo te li ci ëpp solo tamit mooy nga jukkeeku ci Bible bi ñu gis kenente ni am na lu bëri loo xamante ni mën nañ ko ci wax mu jukkeeku mu jógee ci Bible bi ba tey rek mën naa ci wax li nga xamante ni waxtaan bi amoon diggante Insa ak benn waxambaane mu nekk lu am solo loo xam ne nit ku nekk waxuma sax taalibe Insa waaye ku nekk war na ci mën a poser wu question dafa ni woon Insa moom waxambaane boobu lan laa war a def lu baax ngir dugg ci nguuru yàlla mu nekk lu am solo kon ñu mën a gis li nga xamante ne moom la ko Insa tontu woon ci Linjilu Matthieu kon mu nekk lu am solo lu nit ñëpp war a laaj lan laa war a def man lu baax mu nekk lu am solo te suñu xoolee ci Bible bi mën naa ci indi rek tuuti jukki ci li nga xamante ni moom la ñu muy wax ci laka la ñu war a def lan la ñu war a def ñun ñi ki ay taalibe rawat na ñun ci jàngu ci Bible bi dañuy gis ni mu ni ci téereb Rom saar 12 tàmbali ci ay juróom-ñeent mu ni na seen cofeel di lu dëggu te bañ a nekk ngistal araamal leen lu bon te sax ci lu baax kon mu nekk loo xam ne dafay am solo ñun ni ki ay taalibe déjà ñu mën a xam loolu waaye itamit du yam rek yaakaar naa suñu xam ka dafay baax itamit suñu jëfee ko kon mu nekk lu am solo lu ma bëggoon a yokk ci loolu bàyyiwaat suñu mbokk Julien mu indi laatal ñu tuuti ci waa Rome am nga li nga wax ci waa Rome te ndaw si waxaat ko tamit ci Paul ci Rome 13 maa ngi koy liir tamit Rome 13 aaya juróom-ñaar ba 10 ma liir ko mu ne jox leen ku nekk cëram ku ngeen war a fay galak fay leen ko ku ngeen war a fay juuti fay leen ko ku ngeen war a wég leen ko ku ngeen war a teral leen ko bu leen amal kenn dara lu dul mbëggeel ndax ku bëgg sa moroom wàccoo nga ak yoonu Muusa ndaxte ndigali yàlla yépp yi deme nii bul njaaloo bul bon bul sàcc bul bëgge walla leneen ndigal lu mu mën a doon
waa ji moo leen ëmb na nga bëgg sa morom ni nga bëgg sa bopp gis nga na nga bëgg sa morom ni nga bëgg sa bopp boobu xam nga nit du bon boppam nit lépp lu muy yéene boppam lu baax rek lay doon doo gis benn nit bu yeewu suba di ñaan yàlla ne yàlla teg ma nattu yàlla defal ma lu bon yàlla defal ma ni déedéet borom mi ne la na nga bëgg sa morom ni nga bëgg sa bopp donc lépp loo war a yéene sa morom lu baax rek la war a mën a doon te xam nga loolu day indi rek ni taalibe Insa dafa am nu mu war a taxawee mooy lépp lu mu war a jug di def ci war a sàmmook ak kilifa yi d'abord boo xoolee baax loolu la wax ci kanam da nga war a sàmmook ak kilifa yi mooy yoon wi lu mu la teg mu loo xamante ni lu jaadu la te yàlla ànd ci da nga ci war a tegu ba mu mat nga sàmmook tamit sa moroom jàmm yéene lépp sa moroom jàmm am diggante ak moom bu baax Sénégal moo doon lu neex quoi loo xamante ni demalante boobu moom lañ fi xam ñun te loolu ñun taalibe Insa dañ ko war a gën a mën a fësal parce que suñu borom daf ñu sàmm ci loolu daf ñu teg ci yoon boobu ndigal la buñ ñu jox dagguma la Julien mais li nga wax dafa am solo daf may tax ma wéyal jàng ay saar si Romain mu ni bu leen fayantoo lu bon waaye sàkku leen seede su rafet si kanamu nit ñëpp loolu la ñu xam Sénégal mu ni wut leen a juboo ak ñëpp ba fa seen kem kàttan yam samay soppe bu leen di fayantoo waaye bàyyi leen lépp si loxoy yàlla n'est-ce pas mi yeeyoo àtte ndax yàlla nee na si mbind mi man maay àtte maay fay jëf mu teg si ne lu am solo waaye def leen lii la ñu yàlla sant ni ko ay taalibe waaye gis nañu tamit li ñu bëgg sax mu gën a génn mooy lien bi nga xam ne dafa am solo mooy lëkkaloo bi am si diggante taalibe bi ñu doon ak nit ñuy dund si benn réew bokk réew ni ñu koy faral di waxee loo xamante ne dañ ko bokk te mënuñu ko séddoo saa waaye ku nekk da siy bay waaram ku nekk da siy dem ak mbëggeel dem si ak xel mu ni su sa noon xiifee may ko mu lekk su maree may ko mu naan ndaxte boo ko defee di nga ko rusloo yamul foofu mu ni bu leen lu bon ëpp doole waaye noot leen ko si def lu baax kon fii dañuy gis ni taalibe Insa yi dañ leen woo Insa daf leen jàngal woo leen sas leen te jox leen ab waar te waar woowu mooy si def lu baax sax si def lu baax ndaxte wax na ni ñaanal leen seeni bañaale bu leen móolu ku la móolu bu ko móolu waaye ñaanal ko yàlla mu nekk lu am vraiment solo mbokk mi Julien ma bàyyi la xam nga yaa ngi wax benn mbir mais Yaxya ba muy sóob nit ñi ca ndox ma dafa am ay nit ñuy taxawoon ci kanamam di ko laaj te man laaj boobu sax laay laaj tamit ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu boo xam ne wax laaj yu am solo la te kooku ñu ngi koy jàng tamit ci Luc ci Injil Luc saar 7 aaya 10 biñ koy laaj ñu ne ko mbooloo ma laaj ko ne kooku Yaxya la ñuy wax ñoo doon laaj Yaxya lan la ñu war a def nag mu ne leen ku am ñaari mbubb mooy li nga wax léegi nga jox menn mi ki amul ku am ñam itam nga bokk ko ak ki amul ay juutikat itam ñëw ca Yaxya ngir mu sóob leen ci ndox ñu ne ko kilifa gi lu nu war a def mu ne leen laaj leen rekk lu jaadu ay xarekat laaj ko ñañu ko ne di jëm ci ñun nag xarekat yi ñooy wax loolu di ko laaj mu ne leen bu leen néewal doole kenn jël xaalisam ci kaw ay tëkku mbaa ci seede lu dul dëgg waaye doole leen li ñu leen di fay kooku dañ koy dund fii ci Sénégal da ngay gis ku la ëpp doole ku la ëpp doole won la ko nit ñëw na am liggéey bu mu war a def ci administration bi yow nga war a ñëw jox ko ay papier rek mu war la ko signéel mu laaj la dara te du yoon liggéey moom li tax ñu fay ko moom mooy mu ñëw yow signéel la say papier defal la kase jox la nga dem nit ëpp na la doole ñëw teg la ci yoon bi yow nga nekk di dawal ci kaw tali bi policier bi arrêté la fii Yaxya ne ko
bul won sa doole nit ki tegul ci yoon bi yow mii jëmmal yoon na nga tegu ci yoon bu pare doogay teg nit ki ci yoon te ñun ñi nga xamante ne ñooy taalibe Yeesu Christ di taalibe Insa loolu dañ ci war a bàyyi xel bu fekkee ne dafa nekk ci ay liggéeyukaay yi ñu war a nekk tamit am yenn daraja yu ñu am yenn position yu ñu am dañ ci war a bàyyi xel mooy bu ñuy liggéey nañu xool ci yàlla bu pare bu ñuy def dara nañu xool ci yàlla bañ a xool alal gi nga xamante ni moom la ñuy jot mooy li ñuy wax buxum géew ñuy jot bëri na waaye suba li ñu nar a gàllankoor wala mu sànkuñu moo ëpp donc loolu laa xamante ne nii mun naa ko wax tamit ci li nga xamante ni devoir bi nga xamante ni nii taalibe Insa war na ko am ci kanam si société bi mooy na nga sàmmoog li yàlla wax mooy nga tegu ci yoon lépp lu la yoon may nga tegu ci lépp lu la yoon may nga bàyyi ko dëgg la jërëjëf mbokk mi Julien samay mbokk soppe xarit yéen ñi baaxoo di ñu topp si suñu ay émission sunu yaakaar kon gis ngeen ni ko suñu mbokk Julien waxee niñ ko jukkee itamit si kàddu yàlla si bible bi mu nekk lu am solo taxawaay boobu yaakaar naa ni foog naa ni du taxawaayu rek taalibe Insa waaye taxawaayu citoyen la képp kuy citoyen te duñu jeexal suñu waxtaan te waxuma ci pàcc bi ndaxte dafa am solo muy li nga xamante ni tamit ba tey jukki laa koy jëlee ci téere bi sell bi mu ni na seen nangu borom bi tax ngeen déggal képp kuy kilifa muy buur ba gën a kawe mbaa jëwriñ yu mu yabal ngir ñu aar ñiy def lu bon te teral ñiy def lu baax ndaxte noonu la coobarey yàlla tëddee maanaam ngeen sax ci def lu baax ba waaw ngeen sax ci def lu baax donc mu nekk lu am solo li ci am solo mooy jamono ji tey Julien nekk nañ ci jamono joo xamante ni gis nañu ne fippu dafa bëre daanaka ñëpp dañuy fippu ñu ngi fippu ci biir kër yi ñu ngi fippu ci biir école yi ñu ngi fippu ci biir bërëbu liggéeyukaay yi ñu ngi fippu ci télé bi fépp ñu ngi fippu mu nekk lu am solo ñu mën ci waxtaane ñu mën ci itamit bàyyi xel bu baax ci lépp lu ñuy def dañ ci war a jiital yàlla ñun niki ay taalibe jiital ci kàddu yàlla te yaakaar naa ne képp koo xam ne am nga ngëm-ngëm am nga foo wékk sa ngëm-ngëm itamit am nga diine su ma ko mënee waxee noonu am na loo xamante ni dëgg-dëgg sa diine sant na la ko nga taxawee ko jëmale ci kilifa yi képp kuy kilifa nag may fàttali ni dafa am ñetti xeetu kilifteef yàlla mooy kilifa gu mag gi beneen kilifa amul ku dul yàlla waaye yàlla moom ci boppam kilifteefam daf ko jël mu dénkaane ko yàlla dafa dénkaane kilifteefam jox ko ci biir kër yi mu jox ko waajur yi ñu nekk kilifa yi ci biir mbooloom jàngu yi maanaam ci mbooloom taalibi Insa yi mu jox ñi nga xam ne ñoom ñuy jiite jàngu yooyu su ma ko mënee wax ci pasteurs yi ñu nekk kilifa yi kon ñoom ñooy dogal xëy na duñu dogal comme ni ko seen nëfsu waaye tënku ci kàddu borom bi ndaxte loolu mooy caractériser loolu mooy jëmmal taalibi Insa yi rawat ni ñi nga xam ne ñoo lañu woowee les évangéliques waaye beneen kilifteef bi yàlla jël ko jox ko ki nga xam ne moom mooy jiite réew kii jiite réew muy buur wala muy président yàlla ci boppam moom moo koy tànn ñu fàttali ni ñun li ñu gëm mooy kenn du falu te yàlla falu la te ki yàlla fal boo ko déggalee ki ko fal nga déggal boo ko wegee boo ko respecté boo ko fonkee te li ma ci mën a wax rek balaa may jox suñu mbokk Julien mooy que ni su la neexul su fekkee na muy doxalee neexul la itamit yàlla defal nañu xéewal ba may nañu possibilité ñu kenn ku nekk ci ñun mu wane ni d'accord ma ci yow waaye wane boobu du ci xëy na ni ñu koy faral di defee est-ce que ndax dañ ko war a yemale rek ci bu ñu élection jotee ku nekk nag foofu nga amee kàddu fësal li nga bëgg d'accord naa ci li nga doon def ma voteel la d'accord ma bàyyi ko misaal la ci ki nga xam ne moom moo yore réew mi demeewul noonu xëy na ci ki yore jàngu bi wala ki yore jiite kër yi waaye li ma bëgg wax rek mooy yàlla mooy benn kilifa gi moom moo jiite lépp moom lépp waaye li mu moom yàlla daf koy jël dénkaane ko muy ci ñun ci suñu wàll ni ko ay taalibi Insa waaye ci yeneen wàll yi sax yeneen diine yi ku ci nekk am nga kilifa te kilifa du tuuti mbokk mi Julien lan nga mën a tënk ci lu jëm ci wàllu déggal ñi jiite balaa ñuy tëj suñu waxtaan. xam nga dafa am sama benn mag
vraiment di kontaan loolu li yàlla def ba ma xam ko yow xam nga ko sax Germain Kabou bu baax qui était un philosophe waaw mënoon lu muy def xamoon lu muy jàngale mu yàgg ma wax léegi sax mu ngi ci wetu borom bi ndaxte nekkatul ci àdduna waaye damay fàttaliku toujours lu muy wax ci engagement politique chrétien bi taalibe Insa bi kooku dafa am solo ndaxte dafa may wax loo xamante ni daf ma fàttaliku li nga xamante ne ni moom mooy ñun suñu taxawaay bu ñu war a am ci société bi bu ñu nangoo ni yàlla mooy teg kilifa mooy fal bu ñu nangoo loolu war na nangu ni bés dina jot yàlla ci boppam ki mu tegoon dina ko dindi tegaat keneen xam nga il faut que ñun ñu mën a jàng ci loolu waxuma sax taalibe Insa bi rek mais ñun sénégalais dañu war a jàng ci loolu mooy lan mooy nangu ni yàlla mii fale bu falee nit nangul ni moo ko fal ak jumte gu mu munti indi suba ci doxalinam dañu war a nangu bàyyi ba bés jot parce que bés dina jot nin ko fale woon ñun ñu indi suñuy carte joxe ko noonu la war a taxawaat xaar indi suñuy carte dugalaat ko ngir soit ñu folli ko wala ñu tegaat ko fi xëy na ñun am na ñu ànd ak moom am na ñu àndul ak moom mais nanu nangu lenn te mu doon lu wóor yàlla mooy fale te yàlla mooy teg nit mu nekk kilifa ci kër ak ci àdduna même ci biir kër di nga gis ni ay mag ak rak ki ci gën a nekk ndaw nekk kilifa kër gi ndax yàlla moo ko jëmmal loolu moo sol loolu ci moom donc loolu il faut que ñun Sénégalais ñu mën a nangu loolu taalibe Yeesu tamit nangu loolu di ko doxe benn ñaar beneen mbir moom mooy ñun ñi nga xamante ni ay taalibe Yeesu loolu ñu mën a dugal suñu loxo ci société bi tamit parce que suñu devoir du rek toog seetaan ndax suba lépp lu ñu dal lépp lu mën a tegu suñu kaw nanu nangu ñun ñoo seetaanoon donc ñun am nanu cër ci société bi ay sénégalais lañu xam nga avant tout if moom moo tax ma déparé woon ci ca Jérémie ay nit lañu ay sénégalais lañu bokk ci dëkk am nationalité dëkk boobu ne man de fii laa soqe ko fii laa bawoo fii laa bokk donc fi nga bokk da ngay wane ni fa nga bokk ci sa li ngay dugale sa loxo ci fi nga bokk waaye bokk naa ci sama yoon nekku ci loolu foog ñu xoolaat loolu donc ñun am nañu cër boo xamante ni moom mooy lan moom mooy ñu mën a dugal suñu loxo ci lépp li nga xamante ni dina indi solution ci société bi te Matthieu da ko wax ci injilu Matthieu dañ koy liir ne ñun ñooy leeru àdduna si di xoromu àdduna si ok leer mooy lan leer moom mooy leeral ñi nga xamante ni nekkuñu ci leer donc ñun ñoo war a taxaw indi loo xamante ni xëy na démb nit ñi xamuñu ko woon mooy dëgg sàmmonteeg moom mooy respecter autorité parce que yàlla moo ko fi teg ñu sàmmonteeg moom ci loolu et leer googu yow boo mënu nekk ci engagement politique boobu wala nga nekk engagement ci société bi ak ni ngay doxalee ak ni ngay dundee mais mënuloo indil loolu nit ñi bu leer buñ ko gisulee amul njëriñ leer buñ ko gisulee amul njëriñ xorom safal moo tax ñu koy dugal ci cin. dëgg bu wér peng mbokk mi Julien suñu góor gu baax googu doon wax naan dëkk ci dëkk bi defar dëkk bi ko gën kooku mooy Golbert kon mu nekkoon lu am solo waaye lii gàddaaw loolu na nit ku nekk déggal ñu yore baat ci kanamam ndaxte amul njiit lu fi yàlla sampul njiit yépp nag yàlla moo leen fi teg kon loolu la ñu gis ci Linjiil te niki ay taalibe ñu war ci tënku kon bu ñu waxee taxawaayu taalibe bi ci jamono jii dafay am solo taalibe bi mën a xam loolu waaye du weesu rek xam ndaxte xam ak jëfee ñoom ñooy ànd kon mu nekk lu am solo di sas di waar wu ñu borom bi sant ngir ñu dund ko mu fees ci suñuy dund te mën a gindi itamit ñenn ñi ñu mën a xam dëgg-dëgg ñan ñooy taalibe Insa yi kon mbokk mi Julien lenn laa lay laaj wala laa lay wax ñi nga xamante ne ñoo ñuy faral di topp di ñu xool di suñu ay mbokk suñu ay mag rakk xarit am di jàmm ñoo xam ne ñoo bokk dëkk réew mi ñenn ñi ñoo bokk gëm-gëm niki ay taalibe Insa ñenn ñi di suñu ay mbokk di suñu ay doom baay
maanaam ku si nekk si ñun sa njaboot am na ñoo xam ne bokku leen diine si sa famille am na ñoo xam ne bokku leen diine ñi nga xam ne ñoo bokk réew mi di xëyandoo di tase si taxi yi wala tase si télé bi ak yi ni mel Julien boo bëggoon lancer benn message sa mbokk sénégalais yi rawatina sa mbokk ñi nga xamante ni yéen a bokk dëkkandoo Ndar Bujuk nga raw Ngalel lan nga leen di jox comme message yu tàggatoo sës lan nga leen di sëf wala lan nga leen di sas ngir ñu dundee ko nekk ay citoyens yu amal njëriñ société bi. li ma leen di wax mooy lenn rek te dañ ci war a bàyyi xel bu baax a baax a baax ku ci nekk ca fa nga nekk na nga doxal yoon tënku ci yoon sàmmook li yàlla wax tëral ko ci kàddoom mooy nga respecter autorité benn yow sa bopp nga mën a def li nga xamante ni moom la yoonu dëkk bi tëral nga sàmmook moom beneen mbir mi moom mooy ñi may ñaax ñuy suñuy rakk di suñuy mbokk képp muy kiy jàng école ki nekk ca université ba léegi université bi xoolal kenn xamatul lu muy nuru jàng moo la fa yóbbu xeex yóbbu la na nga jàng ka nekk ca entreprise ba di liggéey sa société ba sa kilifa na nga ko wekk sàmmook li nga waxanteeg ak moom yàlla wax na ko bul xaar ba sa kilifa nekk sa wet nga liggéey bu demee nga nekk ci leneen déedéet mu nekk fa mu bañ fa nekk li mu la sas ci liggéey na nga ko def parce que ki ngay liggéeyal boo xoolee bu baax du sa kilifa ki la fa teg boo xoolee bu baax du kilifa googu waaye yàlla moo la fa teg ngir nga mën a apporter loo xamante ni day jëmale kanam société bi donc yow boo gëmee loolu que sa kilifa nekk sa wet di la xool di la gis wala nekku fa na nga sàmmonteeg sa liggéey bi nga war a def donc loolu ñun jikko googu lañ war a am muy sénégalais rawatina nag taalibe Insa mooy warloo xaar nit ki nekk sa wet di xool di la surveiller déedéet mu nekk fa mu bañ fa nekk da nga war a def sa cër def sa liggéey ni mu waree donc man loolu laay ñaax jeunesse bi di ko ñaax suñuy mbokk suñuy rak ak suñuy mag sax parce que am na ñoo xamante nekk nañ mag waaye xamuñu naka lañ war a doxalee ci société bi suñuy mbokk ñi nga xamante ni ay dëkkandoo Injil wax na ko boo amee ñaar nit ki ñëw na la laaj la ñaan na la boo ko mënee jox benn jox ko benn képp ko mun na jàppale ci sa li nga yor li la yàlla dénk parce que yàlla dafa dénkaane rek yàlla dafa dénkaane de kenn moomul tey da lay jox suba mu jël ko jox keneen loolu lañu gëm donc yàlla bu la dénkee daf la ko dénk pour ñi nga xamante ni ñoo la jege ñoo la wër ñoo nekk ak yow mooy sa société mooy sa dëkkuwaay mooy sa famille mooy sa état moom mooy fi nga bokk donc loolu nanu gëm ni dañu am loxo bu ñu war a dugal ci société bi ngir société bi jëm ci kanam jàpp mu tàmbalee nag ca famille bi ci njaboot gi xale yi ñu yar leen ci loolu parce que xale boo ko yarul mënul xam lan lay defanteeg ak kilifa yi àdduna kilifa yi dëkk gi mënul nekk xale bu xàmmeewu kuy baayam kuy ndeyam mënul def lu dul leneen la nga xamante ne ni kenn du ko naw donc ci njaboot gi lay commencé ñu taataan jàngal xale yi naka la ñu war a amee taxawaay goo xamante ne ni moom la yàlla namm ci ñoom bu ñu màggee li ñu jàng rek la ñuy tari loo jàng mënuloo ko tari donc loolu daal laa amoon daal lu ma sànni rek. ma teg si ab saar ab aaya si biibal bi ni ki ay taalibe ni ma ko waxee dañu bëgg lépp lu ñuy wax mooy yoon si biibal bi si kàddu gi si jàngale Insa lañ koy sukkandiku dafa waxoon ni lu ngeen mën a def na si seen xol tàlli ngeen def ko ngir borom bi te du ngir ay nit kon li nga wax mooy lépp lu ñuy def waruñu si xool nit ndaxte kuy xaar si nit fayeeru nit ngay am waaye lépp lu ñuy def nañ ci xool borom bi yar xale yi yar leen si diine yar leen suñu jox cër wekk te fonk kilifa yi mu nekk lu am solo kon mbokk yi yéen ñi baaxoo di ñu topp
ni ma koy faral di waxee ku si nekk si yéen si waxtaan wi ak la la gën a laal kon ku si nekk si yéen ak li nga xamante ni moom nga gën a bëgg leerlu kon seeni laaj seeni question mën ngeen wéy di ñu ko bind si commentaire yi wala ngeen yónnee ñu ko si WhatsApp te dinañu bëgg lool indi leen si ay leeral kon li nga xamante ni moom la ñu indi ni concept bu bees mooy waxtaanee xew-xewu jamono benn xew-xewu jamono xool lan la ci Insa jàngale lan la ci mbind bi téere bu sell bi jàngale kon ñu kontaanoon bég trop sax tàmbali ko ak suñu mbokk Julien di taalibe bu nga xamante ni kenn dootu ko naatable ndaxte kat taalibe du rek ci wax du topp dëgg-dëgg moom ab taalibe la li la nga xamante ni moom la Insa jàngale mu ngi koy dund ba ñu gis ni kon dina nekk ku ñu mën a apporter indil lu am solo ci li nga xam ne moom la ñuy fas yéene def kon mbokk mi Julien ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci sa disponibilité ci li nga mën a ñëw bokk ak ñun waxtaan wi te xalaat nañ ni yaakaar nañ ni di nga mën a ñëwaat indiwaat yeneen contribution ci yeneen xew-xew jamono di la bàyyi nga tàggatoo ak ñi nga xam ne ñoo baaxoo di ñu topp ci suñu ay émission suñu yaakaar. waaw di kontaan vraiment sëñ Malick ci invitation bi jërë ngeen jëf vraiment kontaan naa lool ci invitation bi di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi lay suivre ci réseaux sociaux yi di leen wax rek ñu bàyyi xel lenn nit ki lu muy dund moo gën a audible c'est-à-dire moom la ñuy gën a gis que li nit ki li muy wax donc taalibe Insa bi na bàyyi xel loolu du ci wax ji rek waaye jëf ci moo ëpp solo wax ci ndaxte ci say jëf la ñuy xam yow yaay kan garab ci ay meññeefam lañ koy xame moom la borom bi wax donc nanu bàyyi xel ci loolu daal laa leen di sànni rek te di wax jërëjëf encore une fois ci invitation bi ba ci ay yeneen yoon jërëjëf mbokk mi Julien jërëjëf kon mbokk yi yéen ñi baaxoo di ñu topp gis ngeen ko ni lañ ko fas yéene di amalee saa su nekk invité suñu benn mbokk taalibe te bu ko defee ñu waxtaanee li nga xamante ni dëgg-dëgg mooy xew-xew ci jamono jëm ci indi li nga xam ne moom la Insa jàngale woon kon di leen jaajëfal bu baax yéen ñi baaxoo di ñu topp seeni laaj ni ma koy faral di waxee mën ngeen ñu ko bind ci numéro bi ngeen di gis te bu ko defee nañ ci indi ay tontu di leen jox dig daje lu yàggul dara ci beneen émission ci sunu yaakaar jërë ngeen jëf na leen yàlla sàmm barke leen yàlla defal leen jàmm defal ñu jàmm yàlla def jàmm ci réew mi nga xam ne mooy suñu réew Sénégal jërë ngeen jëf ba beneen yoon. jërëjëf yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi doon topp ci suñu page YouTube di leen wax ni jërë ngeen jëf ci li ngeen di wéy di ñu topp di seetaan vidéo yi te di leen ñaan mën ngeen ko partager ak seen ay xarit mën ngeen ci waxtaan te itamit su ngeen ci amee ay laaj mën ngeen ñu ko laaj mën ngeen aimer waaye itamit mën ngeen abonné wu itamit ci page bi bu ko defee di ngeen mën di gis vidéo yu bees yëpp yi ñuy dugal ci jàngale bi yonent yàlla Insa jërë ngeen jëf na leen yàlla barkeel